jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi la ca gën a fës dañuy àddu jëm ci mbiru Ousmane Sonko ak jëwriñ bile ñu denk wàllu tourisme di Mame Mbaye Niang mu mel ni kon tey jile ci alxames bi ñeenti fan ci weeru janvier atum 2024 kon mooy nekk seen jano bu mujj ca cour suprême ginnaaw kon lu jëm ci kujje gi candidat bi nga xam ni moo ci gën a fës bokk ci coalition Sonko 2024 ak jëwriñ bi ñu denk wàllu tourisme di Mame Mbaye Niang kon dinañu taxaw jëm rek ci cour suprême bu Ndakaaru kon ci weeru mai sax ci atum 2023 la ñu jàppoon mbir mi waaye itam ñu daal di koy dàq kon ba tey jilee lu jëm ci daan bi nga xam ni kon daan nañ ko juróom benni weeru kaso yi nga xam ni moom kon ñu ni du ko daal di tëdd benn yoon moom Ousmane Sonko ginnaaw googu jëm ci ay kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko waaye itam ca ndàmpaay yi nga xam ni waroon na ko fay jëm nag ci 20 millions ci suñuy koppar jëmee nag ci jëwriñ bile moom Ousmane Sonko boo moyul kon loolee mooy waral ni du bokk rek ci jongante falum njiitum réew bile ndax nag ginnaaw daan gi nga xam ne daan nañu ko ca noonee kon la ñuy seggee mbir mi xool ndax dana bokk waaw wala déet lu jëm ci élection présidentielle ci février yile ginnaaw nag code électoral bi ak daan bi nga xam ne kon teg nañu ko ci kaw moom Ousmane Sonko boo moyuwul rek kon nañ ko gisee mooy ni du bokk benn yoon ci liste électorale yi nga xam ne jamono ji kon ñoo ngi koy daal di wéyal mu mel ni tey jile kon la ñuy xam rek mbir mi fan lay daal di mujjee ci seen diggante ñu xam ndax Ousmane Sonko kon dana bokk waaw wala déet.